wa sunnanuhu ay sunnay tiim mooy tajdiidul saidi tajdiidu said beesalaat pàkk bi li yadayhi pour mën a raay ñaari loxoom beesal pàkk mooy lan pàkk mënee su ko beesal déedéet da ngay beesal teg tegoon nga bu jëkk yàgg na léegi tegaatal beesalal sa teg loxo ci said majaas la kat tegu loxo gi nga mën beesal waaye pàkk bi noo koy beesale pàkk ni mu mel la mel mënoo koo màggatal mënoo koo beesal waaye nag nga beesal tegaat gi li yadayhi pour raaye ko ñaari loxo wa masfu ma baynal koo ay ni ak raay li nekk diggante tiw jara ilal wal mirfaqay ne ñaari conce yi raayug loolu sunna la ci tiim wa tartibu ak tartib li war a jiitu li war a doon première maanaam li waroon a doon numéro 1 ak li war a doon numéro 2 waaw nga bañ a jël numéro 3 jiital door a andi 2 maanaam bañ a sëfaane juutal li war jiital kullun fi rutbati ak tartibu jaalu kulli shay'in fi martabati dégere ba mu war a nekk looloy tartib wuuteeg muwaalaat kooku ci jamono la fawru ak muwaalaat lil qurbi fi zaman ak tartib nag mooy bañ a jookale dégere yi darajaat yi